الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax muy nuyoo bi nga xam ne moom la lislaam tànnal te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu leen ndokkeel baax a baax ci bis bu tedd bi di ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm ñu ñëw tey rek ci tomb bi nga xam ne moom lañ fi tàmbali woon ci aljuma ci wees muy wàllu làmmiñ ak wattu ko ak liñ ci mën a jëlee ci ay fitna li ci mën a jógee ci ay musiba loolu mbokk yi ñu war koo bàyyi xel baax a baax ñu wax ne rek yonent sa sallam waxoon na ne jullit dëgg mooy jullit bi nga xam ne jullit yi mucc nañ ci moom ci làmmiñam ak ci loxom ci ayu làmmiñam ay loxom ñu ne làmmiñ mooy cër bi nga xam ne insha Allah taala dina ñëw ci xadis boo xam ne yonent moo ko jàngalee mu ne làmmiñ mooy cër boo xam ne cër yëpp suñu xëyee dañ koy jàmbat ne ko nanga ragal yàlla ci ñun ndax soo jubee ñu jub soo da ngee ju dëgg mu doon loo xam ne boo dee xol moo gën a mën a moye yàlla ndax mbooleem lu taalum réew wala yaca aju yëpp ci làmmiñ la jógee bu njëkkoon tamit làmmiñ dafa dajale ay kabaar yu bare bari ci loo xam ne benn bu nekk rek dañ koy tuddee ci bàkkaar mag yi muy li naan xiiba ci bàkkaar mag la bokk lan moo koy def làmmiñ mooy jëw te jëw mbokk yi wax nañ ci aljumaa bi weesu ne borom bi mu ngi koy nuróo rek lekk sa mbir morom ak yuhibbu ay ya'kula lahma axiihi maytan fa karihtumuuhu kon loolu war ko bàyyi xel baax a baax ndax loolu tam li naan kadib muy wax lu dëgg làmmiñ moo koy def te mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit du fen ndax jullit dana nàngam waaye jullit du fen te loolu làmmiñ a koy def te buñu demee ci delluwaatee ci téere yi Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngale ne nit ki saa nga xamee ne dafa wax lu dëgg nee na narwa day yéeg ba jot arsu rabbi ñu ne aras maam bokk na ci li ko mën a yëgal mooy wax lu dëgg su ko defee daal nee na narwa daal di présenté wu man la diw doomi diw moo wax lu dëgg mais borom subhaanahu wa taala dal koy rëbb malayka kiraam yi rëbb ko nee na borom bi santaane nañ koo bindal bàkkaar bu doon na jabal Uhud te loolu mbokk yi kon làmmiñ moo koy def ndax loolu tam li ñu tuddee am namima muy rambaaj làmmiñ ñoo koy def rambaaj mooy jaxase diggante aw nit laa yadxulu jannata an-namaam maanaam yoon sansa dafa wax ne du dugg aljanna mooy rambaaj mooy ki nga xam ne léegi dafa fekk ay diggante ay nit mu jaxase leen diggante ay nit mu dem ca kee wax ko lee dem ci kee wax ko lii bañ réeroo te fekk moo ko waral te boo dee xool ci wàllu rambaaj dañoo wax ne moo gën a bon sax ay jëmo yu mel ni ngir li mu mën a yàq mooy ab société la mën a yàq ab société fekk ab diggante bu yàqu te loolu donc bi nga xam ne bëri na trop kon làmmiñ ci wàllu bàkkaar yooyu yëpp da nga gis ne làmmiñ da koy def kon moom loolu kon loo xam ne la dañ ko war a wattu baax a baax waaye tamit ci wàllu ay yiw xooli yiw yàlla yi làmmiñ ci def alquran làmmiñ da koy jàng da ngay gis ne kon loolu yiw la naka noonu tamit defare ay nit ci wàllu fekk ab diggante bu yàqu nga defare ko dafa war a wax ci alquran ne laa xayra fii kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna naas muy islaax bayna naas ak digle yiw xoolal digle yiw ak tere lu bon ni mu amee solo làmmiñ la koy def mooy tere lu baax mooy digle yiw mu déggal mooy digle lu baax mooy tere ab safaat ndax loolu tamit maanaam wàllu ay askaar yi làmmiñ la koy def kon làmmiñ du la mën a defar waaye du la mën a yàq kon ñu war ko bàyyi xel baax a baax bu seetloo tamit da ngay gis ne ci jamono bi ñu toll fitna yi bari na ci Sénégal maanaam jamono bi képp kuy suivre maanaam actualité di suivre mbir yi da ngay gis ne coow lu bari mu ngi am ci Sénégal ci diggante ay kuréel te li ko waral loolu lépp tamit ay discours maa pare discours mooy lan mooy nga toog def benn discours boo xam ne naqari na aw xeet naqari na ab kuréel boobu tamit ñoom it defaat discours su ko defee léegi loolu la muy jur mooy waxante ay kàddu yoo xam ne ku ci nekk mën see gis sa bopp nga saaga kee léegi ñu nekk ci dàggasante ak saagaante ak waxante ay ayib waaw di ayibal ku ne di ayibal sa morom ku ne tamit di soutenir kuréel ba nga nekk di faral kuréel ba nga nekk di daan kuréel bee te loolu làmmiñ la koy def te bu ñu ko seetee si jamono bi ñu ngi koy gis ci diggante ñi tuddee seen bopp ay salafiya nga xam ne ñoom dañ de tënkuwuñ ci benn tarixa ak waa tarixa yi nga xam ne ñoom boo dee xool ci jamono bi bu yàgg rek woote nañu am ndaje bu rëy fii ci Dakar di ay laaj yi waaye da nga gis ne la ci juddoowaat tamit ci ay munaaxasa la ci juddoowaat tamit ci ay discours yoo xam ne maanaam lu ci nekk rek mën naa yë fitna mbokk yi loolu lu ñu mat a bàyyi xel la ñu gis ne pour dund ci jàmm ak ngir dund ci stabilité faw ku nekk daa war a sàmmal sa morom àqam dañ ne léegi nit ku nekk say àq fi mu yem maanaam say droit fi mu yem fa la sa àq morom tàmbalee bu nekkee ci réew moo xam ne dañ réew mi réewu laïcité la mooy Sénégal bu ñu dee xool ci ay jullit yi ñoo fi ëpp réewu jullit la bu ñu dee xool ci ay jullit yi wax nañu mat nañ nekk 95% wala sax lu ko
kon ci jëm population réew mi réew jullit la waaye nag bu dee ci wàllu ay këyit dañ naan léegi réew mi réewu laïcité la nekkul état islamique ndax réew la moo xam ne defe naa ne l'islam attewu fi waaw kay képp koo xam ne am nga problème fa ngay dem mooy ca ña koy attewoo ñooñu ay droit yi ñu jàng wala droit yi ngay attee yàlla tëralu ko yonente bi tëralu ko kon ay atte yoo xam ne ña ko tëral waa adduna lañ tubaab lañ jàng ak yu mel noonu ginnaaw réew laïcité la boo xam ne léegi ku ne am nga droit dëkk fii maanaam démocratie tamit maye na nit ku nekk am droit gëm nekk fii am droit tamit na mu war a doxalee mu jàpp ne noonu la war a doxalee kon mbokk yi loolu bu dee loolu lañu war a bàyyi xel loolu kon dañoo gis ne kon jóg di attaqué ay nit seen pas-pas wala di attaqué ci seen maanaam doxalin loolu ak tooñ te mën naa war a firnde ndax nit ku nekk la mu gëm wala référence ya muy am di ci dellu référence ya muy delluwaat ak ña nga xam ne ñoo ay marjiam te ñoom la dellu ñoom la gëm ñooñu lañ jàpp mooy la wér ca ñoom dañu ko war a bàyyee su ko defee su boobaa jàmm mën a am waaye jàmm dara jafe moo am ci fekk nag wax dëgg yàlla yaa ngi fekk ab kuréel boo xam ne naan lañ nekk maam ñoom gëm nañ ko te jàpp nañu lii te lañu mën a tënk moo leen mën a texeel ak naka laaxira nga taxaw di leen ko saboteel te bu ñu demee ci alquran borom mi muy wax ci alquran ne wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bighayri ilm même boo dee xool ci jullit bi ñëwee yàlla danay bu leen ŋàññi seen yàlla xirim yi doon xirim yi baaxul waaye bu leen la dee ŋàññi ginnaaw ñoom loolu lañ jëm bu leen la dee ŋàññi di leen saaga ñoom it dañuy saaga seen yàlla man dañuy saaga seen yàlla te fekk ñoom boobaa borom bi lañuy saaga kon nit ki la nga xam ne moom la gëm wala nga xam ne maam moom la jàpp ne maam lii kat moom ca la war a jaar wax dëgg yàlla nga ñëw dal ci kawam loolu ku ne jàmm naa mi maanaam loolu dafa naa ne dara loolu neex kon loolu war ko bàyyi xel baax a baax war a xam ne léegi lépp solo mooy dund ci jàmm te loolu dafa naa ne das borom sama tax ci loolu la wala yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim kon ñu war ko bàyyi xel baax a baax dañu gis ne loolu lam ñu ko def te discours yi bari na maanaam waxante yi bari na maanaam inkaar yi bari na ak yu mel noonu kon ñu war ko bàyyi xel baax a baax ñu waxoon ne yonent bi sansam dafa wax ne li gën a ñaawteef li gën a ëpp ñaawteef ci nit ki ëllëg lu mën a fàggu mooy ci làmmiñam ak su xatee ibn aadam fi lisaanihi kon léegi mën nit ki dana wax benn baat rek jublu ci retaanloo ay nit ëllëg mu xalambaay sawara juróom-ñaar fukki nawet bi maanaam kon loolu lu doy waar la kon loolu ko bàyyi xel baax a baax mu ne ndax ñu gën a dëpp seen xar kanam ëllëg sawara ak yu mel noonu nee na illaa hasaad alsinatihim lu dul ne dañ koo góobee ci seen làmmiñ dañ ko góob seen làmmiñ daal di wax ne kon bokk na ci kon rafetul islam nit ki moom bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njariñ lépp loo xam ne yoonam nekku ca mu bàyyi ko kon loolu mbokk yi war nañu koo bàyyi xel baax a baax war a xam ne kon insha Allah taala nit ki léppam la ñu réglé lépp loo xam ne maam genn ko ak lu mu néew ne borom subhanahu wa taala dana ko laaj ñëw leen nekkil woon na dafa am ko xam dama ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga dénk ma yow yonent yàlla bi mu ne ko na nga ragal yàlla te téye sa lam bi ittaqillah wa amsik lisaanaka nee na waa ji daal di baamu laaj bi ñetti yoon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di baamu dénkaane la ñetti yoon muy na nga téye sa lam saa yu ko laajee mu ne ko na nga téye sa lam mi na nga ragal yàlla te téye sa lam mi kon da nga gis ne kon foofu nit ki ak njullitam pour mat faw kon maanaam aw làmmiñam ko sàmm saa yoo xamee ne boyal na ko la muy yàq ci moom mooy ay yiw la ko yàqal mooy mën ngaa jaamu yàlla ba sottal julli na mu war a matee maanaam def ay askar jàng alquran lu ci nekk nga def ko na mu waree waaye nag yow saw làmmiñ téewu ko ci wàllu xas ay nit ci wàllu ayibal ay nit ci wàllu yàqdalu ci wàllu maanaam yee fitna léegi yiw yooyu yëpp yow nga jël ko yakkal ko ay nit nga yakkal ko ña nga xam ne ca ñu ñoom rek wala Sëriñ Tuubaa ne woon laa taskuru imrati imri'in mu ne bul tudd mukk awra jàmm ndax indaka awraatun wa linnaas alsun yow la ngay toogee di tudd ay ayib ngal la yow nanga seetluwaat sa bopp ki ku nekk boo seetloo sa bopp wallaahi yaa ngi ci ayib yoo xam ne yow la nga war a xëccoo mooy fexe ko saafara wëris ayib jàmm kenn ku nekk waaw yaa ngi ayib yoo xam ne wala ko war a saafara wëris ayib jàmm insha Allah ñu waxaat ci benn xadis ne yëpp sax dafa ne man samata raja képp ko noppi dana mucc nee na ni ko war a xam ne tafsir dañ ne képp koo xam ne dafa d'accord ak noppi nee na dana mucc ci ay fitna muy fitna gi mën a wax sànq dañ ci mucc naa la tamit gàkk yi dañ ci mucc ak mbooleem yoo xam ne ay coono ay façon yi comme ni ko yëpp sa waxee daan ne doomu aadama daal ay waxam lépp benn ci moom lañ koy gàtt moom lañ ñeex benn bu doon ak yiw ëllëg ñu fay ko yiw fay ko ay tiyaaba wala bu doon loo xam ne nag ab safaan la ëllëg ñu gàtt ko kon yow li nga wax moom faaw ci yow lañ koy mënu la génn kon li nga wax kon nag ko seetlu baax insha Allah ci beneen riwaaya mu ne doomu aadama daal waxam yëpp moom lañ koy wéer lu dul digle yiw ak tere safaan maanaam digle yiw tere safaan loolu moom moo li nga xam ne ci biir yëpp ci li war a nekk ngir borom bi moo wax ci alquran
wax ne wal takum minkum ummatun yad'una ila xayr ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar taw dafa war a am ci jullit yi ab kuréel boo xam ne dañuy taxaw ci dindi ab safaan ak digg lu baax mais sax wax ne képp ci yéen ku gis munkar loo xam luy sib la falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman kon war ci bépp jullit bu ma doon yow boo gisee loo xam ne munkar ab safaan la nga dindi ko bu dee am nga kàttan dindi ko salaam nga dindi ko bu dee amul kàttan ko nga dindi ko salaam boo ko nga naka ko sax waaye amul droit rek romb ko jàll wala nga ko naxal ndax boo defoon borom sax mu na ci alquran di wax ne borom bi rëbb na bani Israël ci lisaalu Daawuud ak Isa Maryam ci lu mu leen rëbbee mooy dañoo demal ba daawu terante lu bon demoon nañ ba léegi daal lu bon moom kenn du ko terante maanaam ba nekk ci lu waaj def bopp lu waaj def boppam loolu kalima dafa wax nu koy faral di wax waaye du kalima buur ndax mbugal bu ñëwee dafa bàyyi kenn bu ñu toogee seetaan ay nit di def loo xam ne ay salaat la ñu ñaan lu waaj def boppam kenn taxaw ci maanaam dindi ko boobaa mbugal bu ñëwee ñëpp lay maasal xaw mu lut bi nga xam ne maanaam ñu ngi nekkoon di def loo xam ne ay safaan la borom ba mu ñëwee ña nga xam ne maanaam jugoon na nit da tere safaan ba la yàlla muccal waaye ñëpp borom bi dana boole ci dugal war a alxuraan di wax ne maanaam looy na lazina kafaru min bani Israil ala lisani Daawuud wa Isa ibn Maryam zaalika bimaa asaw wa kaanu ya'taduun kaanu laa yatanahawna an munkarin fa'aluuhu labisa maa kaanu yaf'aluun kon loolu waaye baax insha Allah mu ne isa asbaha al-abdu fa inna al-a'daa tasbaqu ila al-lisaan mu ne boobu boo xamee ne jàmm bi xëy na nee na cër yëpp dañu jàmbat jëm ci laaj bi fa yaqul ittaqillah fiina ñu ne ko fa taqul ittaqillah fiina ñu ne ko yow na nga ragal yàlla ci ñun ndax fa istaqamna boo jubee ñu jub waaye nag boo dëngee ñu dëng kon boo dem juróom-ñaari cër yi doomu aadama lan bu xëyee dañ ne cër yëpp dañu jàmbat jëm ci laaj bi na nga ragal yàlla ci ñun yow laaj bi ndax soo jubee ñu jub waaye soo dëngee ñu dëng soo dëngee ñu dëng nee na am na leen ci salaf saalihiin bu ñu nee salaf saalihiin mooy ñi fi nekkoon doon ay nitu yàlla ñi fi nekkoon ta baax nga tàmbali saxaabatu kiraam ba ci ñi mucc nee na dafa ne man de wax samalat mi ne dafa am ci kenn salaf saalihiin ko ne la ahbasatil masjid ahabbu ilayya min kathiri salaati saw mu ne man bëri maa wax samalat mi ñoom moo gën a bëri julli bu ñu bëri julli bëri koor nag julli farata yi mu bokk ci julli farata yi mu farata ay jëm waaw mu bokk ci bëri ko mooy bëri ay naafile bëri nangam yooyu la jubloo waaye bu dee julli farata yi moom muy ay maanaam farata ay moom kenn loolu yàlla sax loolu kenn wóolu ko ci waaw kay moo tax mu ne bëri julli ak bëri ay koor bu ñu koor mooy koor yi nga xam ne du koor farata gi loolu la ci jubloo wax mu ne moo ko nee naa kenn am na moom moo ko gënal loolu kon mu ngi ñëw rek comme ci li ma ko sànq ne nit ki mën naa bëri ay yiw bëri lool waaye yi yooyu maanaam da ko boole loo xam ëllëg yiwat day yàq ndax léegi bu dee dangaa bëri ay nawaafil bëri ay maanaam ay loo xam ne macha allah ay sadaqaat te fekk yow yaa ngi def ay bàkkaar yoo xam ne ëllëg yu bàkkaar yooyu mën na koo muur wala mën nañ ko remplacer boobaa ba bari ko li gën ko day mel ni kon téewoon leen ci xel boo ko na nattee day mel ni kon téewoon leen te sa yiw doonte bariwul waaye doonte néew la sax waaye mën naa texeel boo ko doon bari yiw te fekk yow am na yeneen yu mën a màpp yiw yooyu boobu loolu ngi dégg loolu ngi dégg incha allah mu ne wa min aafaati lisaan an arama lisaanihi yufsidu diin wa yuqassil qalb wa yaqallu rizq ndax iza ra'ayta wazna ala diinika aw qasaawatin fi qalbika aw hirmaanan fi rizqika fa'lam annaka takallamta bimaa laa ya'niik mu ne maanaam bokk na ci gàtt lan ni mooy ñàkk koo téye da yàq diine maam ñàkk téye lan ni wala doyal ko rek lu la def wax mais bokk na ci li yàq diine incha allah taala dana ci ñëw mais bokk na tamit day wol xol mooy nit ki mën naa wax dara rek jóge ca maanaam xolam wow ay jamono yu bari mu jàpp du mën a fexe ba maam jàpp yéen daa def ne daa toog koo wàññeeku loolu bu ñëwee ci masal bi naan dañ koy fekk seen tuwaay bi jàngate mu yokk ku yox Sufyaan Sawri yi dafa wax ne borom bi xañ na ko julli guddi juróomi weer yoo xam ne la taxoon añ ko mooy dafa romb benn waay buy julli di jooy nee na mu wax ne waa ji daal boo demee day gis romb benn waay muy julli di jooy di jàngal Alxuraan di jooy mu wax ne waa ji daal boo demee day gis rek nee na loolu kana ko yàlla xañee maanaam juróomi maanaam weer yoo xam ne mënu ko julli guddi wala da ngay gis ne kon lam mi xoolal li mën a maanaam indi nit ki ci ay loo ay samba ay jafe-jafe waaye xale des muy teg day néewal wërsëg ngir am na benn xabaar boo xam ne nit ki saa yu gisee ak doye di ci diineem mooy comme ni ma ko waxee mooy ak wóor ci sa diine wala gis ak boobu sa xol nee na yow xamal ne da ngaa wax loo xam ne wala gis ak xam ci sa wërsëg mooy da ngaa wax loo xam ne yow
sa yoon nekku ci wax loo xam sa yoon nekku ci wala wax loo xam ne amul la njariñ mu ne Imam Malik wax na ne nit ki daal su calculer li muy wax ci làmmiñam ak li muy jëf da ngay gis ne jëfam du néew lay doon nit li muy xëy di wax lépp su ko calculer woon ak li muy jëf da ngay gis ne ay waxam moo fuuf la muy jëf comme loolu daal baax baax wala benn saa yi wax ne ku ñu wax Aliou Laye radiyallahu anhu mu ne fa kullu ma ahsanu lisaan yajiduhu yawma al insaan képp ko lépp loo xam ne góob na ko ci làmmiñam nee na ëllëg dana ko fekk ñu tegal ko ca baras maanaam dana ko fekk yow la xeex waaw lépp loo xam ne góob na ko ci làmmiñam ëllëg dana ko fekk yow la xeex waaye nag bokk na ci li demal nit ki ci mu watt làmmiñam wa mimmaa yusta'anu alayhi si lisaan salaasa mu ne soxla wu di dëkk mais bokk na li demal nit ki ci làmmiñam mooy mu soxlaal jàng alquran muy comme ni ma koy wax sànq yow la ngay toogee di jëw wala da ngay toogee di maanaam def loo xam say nekk ci nga jël sa jukki alquran wala sa xasida wala sa kurus ak naan nee na ak wét bokk na ci li dimbal bu wax ani xam mooy xaw ñeme wét ak da ngaa ñeme wéttiliku ñu ñeme wéttiliku nga xam yow foo toll daal di gaar place foo toll yow daal yaa ngi bëgg daal wéttiliku daal nga xam yow ñu ñemewu ak wét xam nga ne ku ne xam ne nit ñi dajaloo moom ay débat rek moo fay am débat yoo xam ne lu ci nekk ay sujet yoo xam ne sa yu dëkk ca way naa benn nga ca wax lu wóor wala nga ca wax loo xam ne sa yu dëkk ca wala nga ci yàq jam garab place moo tax toogaay benn lislaam bi di ko tere waaw da ngay si yoo xam ne seen toogaay garab place la dem ci garab place toog fa maanaam ku la romb nga wax sànni jom kat ku la romb nga wax ko la la neex doo maam parce que li nga wax nga toog ci ab garab place wala nga toog ci mbedd mën a maam moo tax ñu ne da leen jox mbedd ak am benn bokk na ci bu la romb suñu nuyoo nga fay ko léegi yéen da ngeen nekk ci ay débat yoo xam ne ku la romb bu ne asalaamaaleykum sax du ngeen ko tarafay léegi bu romb ci mbedd nuyu leen dina sax tarafay ak yu mel noonu dafa doon tam nga nekk ci ay mbir jàpp kon wéet bokk na ci li ci dimbali jàpp waaye nag nee na bokk na ci li mooy wax na tal maanaam mooy nga néewoon ak lekk néew ak lekk loolu day duggaat ci wàllu tasawuf mooy nit ki kem ci laay ñu yaree bakkanam kem ci laay ñu tënkee boppam insha Allah mën na koo musal ci yu bàyyi bàyyi ñu ko jaaree ci rek maanaam benn wax ci borom xam bu am solo mu ne nit daal mu ne daal ñett yi bu nekkee ci àppaat yërmande yàlla moom dañ ko fay doxal isa ko na fi mawri fa rahmat masrufata am muy zikru dunia mooy foo xam ne addina kese lañ fay waxtaane duñ waxtaane yàlla mukk barab boo xam ne lañ fay waxtaane lépp mooy addina diw nangam diw li mu am ci xaalis nangam diw macha allah fan yii xanaa gisoo ko oto bi nangam nga xam yow léegi da ko doon bu jógee fa tey la nga fay jëlee mooy gën a xemem addina yow toog ci barab bu jógee fa la nga fay jëlee lépp mooy gën a xemem addina boo fa jógee yow na ngay def mooy fekkee sax yow noonu maam la nga doon la nga nekkoon nga xeeb gis na yow kat dañ laa raw sa morom yi raw lañ ne yow kat naka di yëgoo li xew yow kat naka si tàgg nga su ko def nga daal dugg nag maam daal di xër boo xam ne léegi la nga nekkoon di suturlu da koy xeeb dugg ci yeneen loolu waral nit dem ba dugg ci yoo xam ne mënu ko fàtt léegi koo xam ne la ko comme boo defoon xale yi nga xam ne wala xale yi nga xam ne ñoo daan dem ci gaal yi di jaar ci barab yooyu ba mën a leen ay bakkan li ko waral mooy léegi xiir ci àddina mooy ñu wax leen ay nit wax leen ay diw lam am bañ mujj xemmeem ko ba ñoom maanaam talatuñ sax maanaam la jàpp lu dul rek faaw ñu fexe am lool kon loolu bokk na ci li nga xam ne baaxul léegi wa tax ak reetaan yu bari ak wala waqiatu fi naas mooy tab bi ci der nit mais loolu barab yu mu am yéen mën a yàlla dañ ko fay soppi kon ñoo bokk ñu war ko bàyyi xel baax baax xam ne léegi jàpp bi léppam dañ koy lijjanti léppam dañ ko contrôlé am lenn loo xam ne lu dul ne borom dana ko gisaat ñu gis ne jàmm daal li ko mën a indi mooy salaam bi nga ci génne jàmm nit ñi lañ nekk te gëm ko nga bàyyi leen ko yow la nga nekk nga nekk ca insha Allah taala léegi nga xam yàlla muy siise ndax borom subhanahu wa taala comme yónnoo ci ñun mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne l'islam dafa bëri ay farq dafa bëri ay kuréel boo defal mazahib bi am muy mazahib arbaa imam Malik imam Safi imam Ahmad Hanbal imam Abu Hanifa loolu yëpp ay wuute yoo xam ne l'islam da koy reconnaître ndax l'islam dafa yaatu bu dee nag yow da nga dama lii laa gëm kene lu mu gëm loolu baaxul loolu bidaa loolu nangam la loolu mbokk yi ay fitna lay jur te gis nañu ko ci jamono bii boo duggee ci mboolem maanaam réseau bi ak yu mel noonu kon ñu ñoo ko bàyyi xel baax baax jàpporo sax defal jàmm di nuyu l'islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah.